salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa àdduna ku gis décor bi xam ne ñi ngi buntu yëngu leen tey nag waa Diasoupha World Production ñoo woote benn casting pour benn série télévisée donc Fadel danga may topp ci biir ma xool gars yi lan lañ indaale daal parce que jury bi ñi ngi ci biir donc affaire yi du yomb ñu dem. À la poste. Bon, donc depuis lors, musuma participer si ban téléfilm ni série. Mais bi ma gisee moom son engagement, son dynamisme ak ses ambitions, j'ai pas hésité à la rejoindre dans ce projet. Donc lui souhaiter bonne chance et bonne continuation à la productrice et ensuite à tout un chacun si yéen ñi nga xam ne yéen a bokk si casting bi di leen souhaiter bonne chance pour aujourd'hui ak aussi pour les autres. mais lan laa koy wax chaque jour mu ne ma béykat sa bopp te ma wàcc ñu def ma ci mbedd bi di ma def naa ko wax mais bu mu porte plainte. yow lu ma nag laa mën a calmé woo ak nii nga mel ni laa ilaaha illallaah woo yoo yàq nekk sama doom laa ilaaha illallaah ku la def lii ku la def lii wuy ba mu ana sama yaay moom ana sama yaay wuy sama ndey moom loo def lii yow wallaahu akbar waay da ko rey wuy sama ndey. Mélanie, je t'aime. J'ai pas peur de te dire que je t'aime, Mélanie. Devant Dieu, Mélanie. Demande un mariage. Kooku am sénégalaise? non non yow lan nga bëgg. man waaw man jigéen sénégalaise la bëgg. yow daal kon dañ ne la jigéenu sénégalaise yi entre parenthèses daal comme ça ay loolu nañu comme ça. man waaw gis na yow. waaw gis nga man. waaw après dafa rafet. yow rafet. mais dama rafet. après dama bëgg a comprendre. mais bàyyi wala bokk. yaa ngi dégg El Capo ci kañ. non man lijjantiwuma El Capo wax Paate Capo man sama yoon new si man sama bopp laa lijjanti sama mani laa yor di jënd xam nga li ma la wax. kon nag bul ñëw di ma am loolu. Quand est-ce que tu vas la fermer. non je vais pas la fermer grand. wuy ma waaw yow dama yaay bëgg nga ah waaw bu ma wuy ma waaw wala bokk. gis nga boo fi jaayee prek. dama ndànk. wuy ma gis nga boo ma jaayee prek. waaw. dama lay suuc dama bëgg bu may wax nga déglu. mais boo ma xoolul man nga xool sa yaay. non mais dafa tàng nag de damay dem dama waay bi dafa mel. kon yow li ma jot a wax fii yëpp. déglu ma la sax yàlla xam nga ñëw taxaw ci kanamu baay bi nga wax li nga koy wax ci doomam yow yaa bon yaa yées yaa yëccëg yaa yëg lu sa baay. jigéen dañ koy war maal kii su ma ko takkoon ah. gis nga yow yow kii may ma rek yow kii di nga ko am da nga ko war a war maal. yow xanaa mënoo tëj sa kër gi nga génn sama kër gi. police laa jëm police laa jëm police laa jëm oui ma police laa jëm kii dama ko bàyyi nga rey ko police laa jëm yow ni ma la gisee nii police
te man ngay may fii la wax dafa jot man maay wax. yàlla jéeme kon mën nga def sa morom bay defante ak man ba doo wax foo demoon nii. Sénégal daal moo neex. Mami mun nga wax si simple comme bonjour dangaa bëgg su may demati nga may toog defal li ma la wax. waaw baax na xale bu réew moom bu yarul ci biir këram bu génnee mbedd bi ñu demoon guerre ñëw Sénégal mu am xale bi di tout le temps bu nekk ak morom mi day fàttaliku guerre boobu violence bi nga xam ne moom la ñuy def yaayam voilà yaayam di wax sax papam mu dëkk ci benn dëkk amul ku koy surveiller man nag yàlla boole moom bu muy nekk xale ñu leen gën nañu gisee mu gis ma takk ma rëbb mu xam ne man yaay bu def leneen ngir teral seen waajur mais dañuy préférer gis jigéen boo xam ne dafa am jom jàppul ñàmburam deful tooñu tere dem bay liggéey ngir teral li nga xamante moo ay waajuram tey ñu fekk ko fu muy toog ñu dem ray ko nii xoolal ma lii métti na trop lii kañ lay jeex chaque jour ngay am benn xol bu tàng te doo ko mën a fajal sa bopp ay waay autorité bi ay waay président de la république ministre de l'intérieur jàppale ñu. bien vrai métti na trop ngay dem di liggéey fekk la si yoon bi ñu ray la pour lan ay téléphones yi ñàkk fayda loolu xam nga loolu dara jaru ko fi mais xam nga ñun tamit dañoo war a innover awaa ñi nii dafa def innovation dugg ci je sais pas créer emploi lii mooy digg ginnaaw gis nga Sénégal ba fi nekkee da ngay bind soo digg ginnaaw bii je m'en fous loolu saaga la de yow. déet du saaga éducation dafa baax ci doomu aadama de. éducation baax na ñu doolaay xamuñu saaga ñu booy saaga dama lay mbéj. non lu tax ma wax la loolu parce que dañu lay gis ngay dem duñu xam yow lan la xamuñu la noo yar nuñ la yare dañuy gis sa profil bëgg la juger te àdduna du noonu nit ki mën nga ko gis mu watu sol lu gàtt jant bi yaa ngi may jéem a xañ jant bi quoi est-ce que comprendre nga pour ma war a ñëw sa gàlle di jéem a tefesoog di jéem a nëbbatu yooyu beneen problème la est-ce que comprendre nga man xamul lu ma bëgg nii wuy ma nañu régler temps bi nu mu gën a gaawee takkal sa fit bi man Diop ma sa affaire tapet de kii xale la mën na ju mais yow magum jëmm nga maa ngi jégalu pourquoi yéen booy ngir yàlla d'accord léegi bëgguma la wax dara lu indi xoolal dañuy des si brigade bi mais xaaral sama bopp da ngay dem wala demoo kon xama juloo ba d'accord xaaral loolu moo ma tax a jug en fait en plus dama bëgg a may chance ñi nga xamante ne ñu ngi dans l'obscurité mayu ñu leen genre seen chance pour nit ñi xam leen en fait donc man ñooñu laa fi nekkal pourquoi pas ñu xam leen pourquoi pas yéen tamit ngeen wane seen talent donc man ñooñu laa fi nekkal may jéggalu tamit si retard yi jot a am affaire yooyu c'est un début donc jéggal leen ma si bu baax et ñu ngi espérer tamit bañ leen recevoir incha allah. voilà ñu ñëw tey ci casting bi fekk la fi donc est-ce que mën nga ñu résumer en quelques secondes rek relation yi nga am ak Awa Ndiaye. ben Awa Ndiaye tey bu ma teewee fii def dérangement ak déplacement Diaspora production nekk maison de production boo xam ne dañuy ñëw pour un changement très brusque te ni ma leen gisee vraiment j'ai pas regretté sol sama daal la ñëw fekk si leen fii tout ça nag grâce à un garçon boo xam ne pétri de qualité muy Mame Thierno te bi ma ooy ne ma kaay jàpp sa liggéey bi j'ai pas hésité te bi ma ñëwee vraiment ñi ma convoqué woon yëpp oote ñu uyu la nag dafa jafe si jamono ñu toll si ay casting ma defal ko benn casting bu ciblé ñëpp ñëw teewee ñu fekkee ko dóor ko mu daanu ñu ngi nii di waaj a ñibbi. en fait man xam naa ne ñoom xam nañ man maay kan te man it xam naa ñoom ñooy kan parce que ñi fi daje yëpp vraiment man bi may xale admiration laa amoon ci ñoom te ñoom xam nañ li ma mën xam nañ tamit li ma def ci àdduna donc man dama leen je reste à l'écoute luñ ma proposé ma defal leen ko su ma amee occasion proposer leen dara aussi on va en discuter si ça peut aboutir ça va aboutir incha allah.
dama fi ñëw parce que dama koy jàppale lépp lu mu dugg dama ciy nekk à fond parce que sama xarit la sama doomu ndey la sama lépp la te lii nii daf ko yàgg rêvé man xamoon naa ni que ci lii lay mujjee lii nii passion wam la woon te alhamdulilah yàlla suñu borom motalil na lépp tey jii nii. J'espère qu'on se verra ici la prochaine fois pour un autre casting et tout ça. Merci. yaa ngi xaar. maa ngi xaar ñu woo ma pour ma dem exprimer wu jouer. soxna si yow. Bah, maa ngi wax merci parce que déjà pour la dame qui se nomme Eva, franchement je suis très contente d'elle parce que confiance bi mu am en tant que woman, en tant que femme pour mën a aujourd'hui bokk tey ci benn production bi bah machallah elle et félicitations à elle quand même parce que déjà j'ai vu son comportement et ça s'est bien passé parce que mi ngi encouragé nit yi quand même et machallah elle est bien éduquée ça va. waa Eva sama grande sœur la sama grande sœur bu baax la bëgg ma tey nag bu amee bis damay ñëw uy si ko dugal ci sama loxo di woo tamit sama bépp mbokk acteur tamit mu ñëw dugal si loxoom ndax léegi jigéen ñi ñoo fi ne. Elle est ambitieuse, elle est travailleuse parce que projet bu mel nii bu ko jigéen diriger kon xam nga ne kooku am na jom te ñun suñu mbokku jigéen ñi daal lañ mën a jàppale en plus sama mag la kon damay ñëw dugal ci sama loxo. waa loo gis tamit mën na ne yàlla waxul kenn dara te day doog a door ñu koy ñaanal rek li njortu lim ci xaar yëpp mu gis ko ci tey ba mu dem ba jur projet yu bëri te mën na ko tamit jigéen lu mu mënul amul te man xam naa ne mën na ko elle en est capable et j'ai confiance. maaleykum salaam waa Authentique Pro. waaw tubarkalla macha allah ñaar daf ci am Eva bàjjenam la boole ci it di fansam ma tax na ba lii amee vraiment mu jël ma xam ne lii mooy sama métier dugal ma ci biir xamal ma tamit ni Papa Demba Ndiaye daf ko yàgg suivre jokkook ñun lii nag moom yàlla na ko sumbeeg bismillah rahman rahim eggale ko alhamdulilah rabbil alamina ni ma ko waxee sànq rek ndax sooy jóg jóguloo ne li may def mën naa ko xam naa ko mën naa demal tam bopp waaye ne damay dem ca ña nga xam ne képp ku fi théâtre tey jii ñoo ko jële ci seen papa Ablaye Seck nga ñëw ne ca ñooña lay dem yal na mel ni Fatia lii muy waaj yal na mel ni Fatia. est-ce que loolu dina yomb. ma ne la dina yomb lool ci moom ndax jógul rek di fëgg dënnam naan am naa idée yi mën naa ko kenn du ma jàppale waaye dafa jóg ne ñi nga xam ne ñoo tax ku ñeme tey théâtre te ñooñu jële ko ci seen papa Ablaye Seck falay dem muy man bàjjanam laa te du bàjjan bu muy faraatu ndax Balla Ndiaye baayam man mi jigéenam laa yaa ngi may dégg mu jóge ca loola ne ma nag bàjjen dama Papa Demba Ndiaye bëgg naa ko ci te tubarkalla macha allah ndonal Cheikh Tidiane Diop kii scénario ku ne bëgg naa ko ci samay bagage xam nga li ngay def yal na mel ni Fatia yal na mel ni Soror ba ci Touba te dañuy mel sax ndax xam nga luy am dañu koy boot ñoon rogganti ko aj ka ba ca kaw ñu koy ñun rogganti ko ne aj ka ba ca kaw ndi de lay demee. jërëjëf maman kontaan nañ ci yow. jaajëf yéen Authentique Pro.